nekk bés boo xamante ni président de la République moo ko institué woon pour tout le Sénégal chaque premier samedi du mois mu am commune bu ñu jël def ko commune phare mais commune yëpp ñoo koy bokk defandoo bi ñu ko def le 2 bi passé mais fekkoon na maire nekkuloon fii mu voyagé ñu renvoyé ko ba le samedi 9 incha allah mais laata loolu di ko jëlee alarba alxames aljuma ba samedi ñun dañuy commencé opération désencombrement boo xamante ne bi tey amul benn oto mécanique wala garage mécanicien bu ñuy bàyyi ci kaw télé bi lépp luy voie publique nit ci nekk nañu jël sa responsabilité xam ne dañ koy libéré loolu nag def nañ ay sommation wax nañ ci waxaat ci waxati ci sommation yi sax daanaka waruñu woon parce que ku occupé également voie publique amuñu di la sommé waaye nag comme suñu njaboot lañ au moins ñu wax leen bind leen xamal leen ba ñu xam ne li ñu defoon plateau moom la ñuy def Médina deuxième point bi mooy que ne bu ñu yaakaaree dinañ mbapat du dem jël oto yi fii yóbbu leen Gueule Tapée parce que ñu ngi Médina wala jël leen yóbbu leen plateau dispositif bi nekkoon plateau mi ngi leen di xaar plateau bi léegi oto bu fa jël ñu ne coppet yóbbu ñu yaakaar ne bu ñu jëlee seen oto fi yóbbu ko Gueule Tapée dispositif baa nga fa oto bu fa lim jël la yóbbu ñi làq seen oto ci koñ aussi il faut ñu xam loola da ci des atelier mécanicien ci kaw télé bi loolu moom bu njëboom ñu xam ne na dañ amul benn mécanicien bu ñuy bàyyi nga jël tali bi def ko atelier te sa coobare bopp képp bépp borom kër bu loué këram tamit ay atelier mécanicien ci kaw tali bi tamit na nga xam ne tu as la même responsabilité bon opération bi dañ koy def dañ koy yaatal ànd ak mairie bi ànd ak ministère de l'urbanisme direction générale cadre de vie dégg nga projet SONAGED ñoom ñëpp ak direction partenariat bàyyiwuñu kenn ak tous les partenaires ak les populations de la Médina bon nag lii mooy li nga xamante ne tey dañu woote woon pour def évaluation pour jéem a seet li ñu joxoon keroog ci ay tegtal n'est-ce pas lan lañ ci def ak lañ ci deful te alhamdulilah dispositif bi taxaw na tey ñi engagé woon yëpp ku ci nekk yaa ngi motale incha allah sa objectif par rapport ak matériel bi ak engagement bi ak stratégie bi ñu mettre en place loolu bu ñu ko defee nag dañ ko def pour effectivement sécuriser yokk sécurité bi kaaraange bi ci biir Médina déjà bi passé rek gis nga li fi jot a am parfois ba yoree oto di dàq kenn sax doo ko jot ndax oto bi du am fu mu jaar ndax ay embouteillage ñaareel bi position stratégique Médina dafa nekk loo xamante ni tampon la entre ñi jógee dans les régions ak dans la banlieue war a dugg Dakar ak ñi war a génn encore Dakar dem dans la banlieue et dans les régions amul fooy jaar te doo jaar Médina boo jaaree Corniche di nga jaar Médina boo jaaree oto di nga jaar Médina te Médina ci boppam bu baree problème donc ce qui veut dire que lépp loo xamante ne environnement la ci wàllu sécurité ci wàllu mobilité ak salubrité dafa nekk loo xamante ne maanaam day andi ay gàllankoor citoyens di ci loru deuxième problème sécurité sécurité boobu tamit dafa nekk loo xamante ne maanaam encombrement boobu dafay jur ay mbir yoo xamante ne maanaam yéen a ko waxal seen bopp ay zone de repli des malfrats loolu nag ñu ngi ciy xeex mais il faut que population participer seen sécurité le troisième point mooy les bâtiments menaçants ruine problème la boo xamante ne Médina defe naa jot na ci xam lu baree bari loolu tamit dañ profité waale pour commencer démolition yi incha allah wala sax continuer démolition yi nga xamante ne tàmbali woon nañ ko ci fii ci biir Médina donc pour wane que ne donc bu ñu jëlee keroog plateau ñëw tey jël Médina day wane rek ampleur occupation anarchique bi fi nekk troisième problème bi mooy problème salubrité salubrité boobu nag mooy saleté bi incha allah dinañ mobiliser plus de 2500 jeunes ànd ak population Médina pour jour samedi bi incha allah bi balaa samedi bi sax ñu commencé di bale te loolu nag dañu ñaan képp kuy délégué de quartier ak sa waa quartier bàjjenu gox mu les mouvements des jeunes ñoom ñëpp bu kenn bay mouvement citoyen yi ku ci nekk da nga génn sa koñ sa buntu kër nga ñëw wuy si maire ngeen ànd ak population yi ànd ak ñun ñu fexe ba Médina fukk dans les coins et recoins n'est-ce pas ñu bale ko ba mu set ruq-ruqaan yi nag ku yaakaar ne di nga jël sa oto di ko fa denc ba ñu dem da nga nax sa bopp te li may wax gars yi ñi seen oto demoon ñu ne oto seen oto demoon Fourrière depuis mois d'août ñu ngi daw seen gannaaw oto jotuñu si bon nag un homme averti en vaut deux li ma wax nag waxuma ko du menace du waxuma ko parce que damay sonal nit ñi dama koy wax parce que suñu responsabilité la loolu moo tax nag tey ñu def réunion d'évaluation pour jéem a seet dans quelle mesure nañu n'est-ce pas la ñuy fexe ba opérationnaliser n'est-ce pas li ñuy def donc loolu laa amoon di ko wax pour le moment par rapport ak effectivement monsieur le maire initiative bi nga xam ne jël nga ko di gërëm tamit waa direction générale cadre de vie ak le ministre Abdoulaye Seydou Sow ak moyens yi mobilisé ci en terme de plateau fourchette vraiment ak matériel bu sew ak aussi directeur général bu SONAGED ak li mu mobilisé ci personnel pour effectif jàppale ñu di remercier aussi le maire de la Médina
ci engouement bi mu jël ko def ko mbiram invité population am invité jeunesse am conseil municipal am pour que ensemble ñu war a taxaw pour vraiment li ñuy wax cadre de vie ñu améliorer ko fii nga xamante ne maanaam mooy commune bu Médina. donc une fois de plus ñii di jéem a mbapat jël oto yóbbu leen Médina Gueule Tapée Plateau di ko laq innovation bi mooy il y a des milliers de jeunes yu nekk tey au niveau du cadre de vie mooy les écovigiles mooy les xale yi nekk ci xëyu ndaw yi plus de 2500 jeunes dañu leen déployer fii à la Médina pour le suivi ñu ànd ak police bu Médina commandant baa ngi ni toog ces jeunes là ñooy def le suivi ànd ak la brigade de la mairie de Médina fépp fu ñu warul nekk brigade bi dina leen ko indiqué brigade Médina dina ko indiqué bu boobaa ñoom ñooy def le suivi du benn fan du ñaari fan du ñetti fan loolu brigade bi di def Médina ànd ak les jeunes yi nga xamante ne recruté nañ leen pour suivi boobu il faut population jàppale leen ci loola. loolu tamit bu amee ku si jëm a résister xamaa ne tooñoo booy ñun ñi nga tooñ man mi nga tooñ xale yooyu di ñëw ànd ak police di veiller ak les gens de la mairie di veiller ku leen jéem a bundu xatal ak ko mën a doon xamaa ne mën nga bundu xatal te maag yow ñoo koy digaale. loolu c'est puni par la loi occupation illégale de la voie publique ku ne xam na ne c'est un délit ku koy commettre c'est un délinquant nag xam nañu place am fan la tubaab lay lakkuma leneen ku occupé voie publique kenn tegu la fa sommation waru la mais malgré cela jox nañu ay sommation malgré cela def nañu ay réunion malgré cela ñu ngi leen di sensibiliser léegi nag li nga wax nag effectivement va-et-vient boobu dañ ci comme dañ ci xaw a tàyyi moo tax bi yow ñu jël ay mesures drastiques bi nga xamante ne maanaam képp ku jéem a nekk récalcitrant di nga xam ne lépp li ngay teg ci kaw télé bi di bundu xatal bu dee li nga xamante ne maanaam am na njëriñ yow dootul amal njëriñ ñeneen lay amal njëriñ. ngi yëkkati kàddu ci turu Abouba directeur général du cadre de vie di remercier monsieur le sous-préfet de Dakar Plateau monsieur Djibi Diallo Jacques Bauer comme ni ko directeur ni ko monsieur le maire di woowee di ko sant vraiment ci volonté manifeste bi mu am pour jëmmal bëgg-bëggu président de la République pour que sénégalais yi am un mieux-être ak un cadre de vie amélioré. donc gis nañ taxawaayam gis nañ engagement am ci activité yu mu munti jël loolu moo ko tax a jóg mu nekk loo xamante ni xëy na population bi neexul duñ ko comprendre mais seen njëriñ kese la mu jëm ci seen wér-gu-yaram jëm ci seen sécurité et ñu leen di woo vraiment ñu jàpp ci. ñuy remercier également monsieur le maire Bamba Fall pour son engagement sa détermination ak surtout vraiment volonté bi mu wone pour que mbir mi doon loo xamante ni non seulement dañuy réussir activité bi mais ñu pérenniser ko ñu saxal ko. donc te loolu nag pour ñu mën ci génn au-delà des initiatives maanaam li nga xamante day wane continuité de l'État parce que mi ngi jóge ci ministère jaar ci préfet egg ci maire yi mais ci population bi la jëm ci population bi nga xamante nii nag ci ñoom la jëm ñu leen di woo ñu am taxawaay bi nga xamante nii moo ci war bu ñu balee ñoom ñu am mat ni ñuy sàmmee seen néeg seen kër ñu sàmmee ko mbedd bi nga xamante nii dañ ko bokk ak ñëpp. donc encore une fois monsieur le maire monsieur le préfet ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ni ministère ñi ngi wane engagement encore une fois ak volonté pour accompagner bépp bonne volonté rawatina collectivité territoriale yi nga xamante ni ñoom ñoo am pour territorialiser tout ce qui est politique publique ñu ànd ak ñoom ci taxawaay bi nga xamante ni moo war pour que nit ñi am dundin bu baax bu féex. délégué marché baa ngi nii en même temps conseil municipal bàyyiwuñu fenn ñoom daañu organiser defal ñu benn plan benn proposition ba am te dañuy nettoyer marché bi incha allah dimanche. loolu moom bu delloo léegi dellu communiquer ci loola bu ñëwaatee proposition bi mu ñu defal li ñu ko defal dañu ko jël intégralement pour quand même améliorer cadre de vie parce que commerçant tamit ci lañ bokk. parce que ku xëy uti leen ku leen utiwul sa mbir du baax. dem nag yeeg xar yi nañ xam ne kër usage d'habitation la. mën nga am benn xar bàyyi ko ci kër mais gëttu xar nga ak gëttu na nga bàyyi ko ci biir kër yaa ngi def changement de destination boo amee usage d'habitation ci sa kër nag pour usage d'habitation nga def ko usage agricole wala usage d'élevage yaa ngi def benn destination boobu bu demee da ngay def changement de destination ci urbanisme kër gi dootoo ko def kër gi ñuy dëkk mais kër gi nga def bergerie bergerie nag mënul nekk dans des quartiers populaires mënul nekk dafa am fi ñu koy defee bu nekkoon loolu tey kenn du uti xaru tabaski Mali wala ci àll bi fi nga koy def ñi am seen xar te mënuñ ko yar na nga ko yóbbu dem jaay ko sinon lu fi taxawal ci mbedd mi dinaa ko jël may ko prisonniers yi ak village SOS. pollution sonore yéen ñii di ngénte di takk di bal di concert yéen a ko fi andi loolu nag na nga xam ne day dax wax naa sama adjoint fii ba mbedd mi naa di pare dootuma autorisé
ay manifestation sur la voie publique à Médina parce que nag day yàq liggéey bi donc xam naa ne yaa ngi koy wax mais du la neex parce que fête yaa ngi ñëw mais na ngeen jàpp ne loolu moom ku ne autorisation tamit duñu ko autorisé fi mu nekk nii dañu nekk di defaraat tali yi ñuy defaraat mënut a ànd ak ay ngénte takk sa baas suba ba ngoon ci kaw tali di fecc di woy di ree te boo demee sa kër guddi ñu coupé sa courant loolu ñàkk fayda la loolu nañ xam ne nekkul lu jaadu. man maa ne école amul benn mbër bu may bàyyi ngay def open press ci biir école saa yu bëgg mu leer nekkul lu ñuy lam-laamee école pour jàng la bu ñu ñëwee open press maîtriser wuñ ñi fay ñëw xamuñu lu ñu fay def bu ñu paree yàq école yi dem seen yoon du ma ko nangul kenn école pour leneen la ku bëgg nag demal terrain football ba fi ñuy footballee nga defee open press mais mënoo ñëw mbedd fi ñëpp di jaar bu ñu paree ñuy agressé citoyens yi kenn du ci wax yàq école yi kenn du ci wax dama bëgg ñu toog ñu waxtaan dinaa leen woo bu ñoom ñi yóbbanti man du ma déglu yooyu sax nañu ñëw ñu toog waxtaan lu mu saa yu ma bañee autorisation rek am na lu tax ma bañ ko loolu je veux que ce soit très clair.